bari na lu nit ñi foog ni nekkul te nekk na dañ ko dul xalaat dafa am ku ma seet si ni ma daal sëriñ bi dafa am yooy bañ te bii jamono nag jarul bañ ndax daal am na ku fi nekk kilifa yu bari dañ koy fekk si mu di leen ñaanal ma bëggoon affaire bii daal ma fexe nga gisee ak moom mu defal la ci ñaan mu ni ma tam mën naa ko préparer ba kenn du ci jot mën naa fexe ba nga fekk ko sama bureau bésu dimanche parce que foofu kenn du liggéey te gardien ba xamula mu ni ma te kilifa yu bari ñëw nañ fa mu ñaanal leen diw ñëw na fa diw ñëw na fa diw ñëw na fa diw ñëw na fa ma ni ko baax na yàlla te dimanche jot mu ñëw jël si ma ñu dem naka lay dugg ci bureau bi sëriñ ba jóg dal di summi dàllam ñëw dogale ma mu ni ko lii lu mu doon mu ni ko dëgg ma indil sama sëriñ mu ni ko kii lépp moo ma ko defal ñu génn mu ni ma yéen daal ku leen wattuwul ngeen alal ko ndax ñoom yooyu duñ ko xam dañ ko dul xam